وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk ci àddina si di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñu bokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu di ñaanal waaye dawlu yi ci jiital sama papa Alhaji Moustapha Mboup di ko ñaanal jàmm ca fa mu nekk ak képp ku fa fekk ak ñu ko fa fekk di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndeye Yacine Ndiaye yal na ko yàlla bàyyi ci kanami njaboot ji ba ci kanam kanam di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi mu ngi fekk sa yaram sutante nga nekk ci lopitaan yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat ci sa biiri njaboot di ñaanal képp koo xam ne caabi la féetee gannaaw ci guddi tollu nii yal na yàlla teggi la natt boobu ba nga delluwaat ci sa biiri njaboot di nuyu suma ñaari ustaas yi nga xam ne toujours ñoom lay àndal mu waxtaan wi ustaas Moustapha Salla mi leen nekk ca Mamouda mu fa daara ju mag di nuyu tamit ustaas Moro Kanaaji mi nga xam ne moom it mu ngi fii ci Brufut amee fii daara ju mag di def liggéey bu rafet di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom ñooy ànda jotaay bi toujours di leen wax asalaamaaleykum ma dal di bàyyi ustaas yi ñoom tam ñu dal di nuyu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokki gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ndokkeel ñëpp ci yoru mag wu tedd wu barkeel bi ñu nekk di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu nangu sunu koor jéggal ñu suñuy ñumte ki bàkkaar ak rëcc te suturaal ñu ñi feebar yàlla may leen ak wér ñu nekk ci xat-xat ak jafe-jafe yàlla suñu borom defal leen tawfiix bañ génn ci xat-xat ak jafe-jafe naka noonu di ñaanal suñu mbokk jullit ñi fu ñu mënta nekk rek yàlla na yàlla defal leen fa jàmm dellusiwaat nañ ci suñu jotaayoo taxaw daara ngeen ci ànd ak seen mbokk Moustapha Sall ak Oustaz Moro Kanaaji soxna Ami di ci ànd ak waa Fulbe TV ak ñi nga xam ne ñëpp macha allah ñu nekk ci technique bi di nuyu ñëpp rek waa réew meeg biti réew di wax alhamdulillah ndaw ku ndaay buñ caale léegi tey koor gi jeex incha allah ndànk-ndànk rek waaye dellu si waat nañ incha allah seen jotaay tey nag incha allah ñi fas yéene waxtaanee weeru koor xam ngeen ne ñu ngi ci fukki fan yi nekk ci digg bi léegi tey ñaar fukki ñi am ko ñu bëgg ñëw nag tey ci koor nan lay defaree nit nan lay defaree jikko yi nan lay génnee jikko yu baaxul yi defal nit jikko yu baax nan la koy sellalee incha allah. waaw jërëjëf oustaz ñu ngi laa fay ñu dal di bàyyi oustaz Moro moom tam mu dal di nuyoo kàllaamay mandi. bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira alhamdulillahi rabbil alamin mbe baadiŋol bee tentula mbe baadiŋol bee nimbaarala fanaŋ baadiŋol men ye a loŋ ko i ben fee ñiŋ programme o ñiŋ to programme o ñiŋ ka bo al insan foundation na programme o lamu niŋ mbaadi maa la ka a programme o ñiŋ ke aniŋ soxna Amina Mbuubu ate lamu insan foundation o la ñaatonkoo ti yo niŋ mbaadi maa Moustapha Sall Oustaz Moustapha Sall mbe bee tentula mbe jayi la alhamdulillah mbe baadiŋolu fanaŋ bee tentula moolu melu ye a loŋ ko ka programme o ñiŋ foloo yo kabiriŋ a foloo dulaato fo a labaŋ dulaato mbe tentula mbe jayi la melu be bankoo kaŋ jaaniŋ bankoo ye banta la mbe kontondiro futandilaŋ na bankoo président la ana la dookuulaalu bee mbe kontondiro fanaŋ futandila bankoo la diina ñaatonkoolu la niŋ bankoo la aada ñaatonkoolu la aniŋ bankoo dunkeel be mbe alla daanna subhanahu wa taala sunkaroo meŋ baa kono teŋ fo alla se a keŋ ye
karti me yalon ko mba fi samante ya be sotla na baraji ma faruma na bindo kafaro ala kana ken dan sum karti fanan ala ma be ya jamala nga foloje nyame mba temo kono alma ala de ma nga la bon fanan jaw nyama alhamdulillah rabbil alamin ala dana subhanahu wa ta'ala fa ala se programme nya sa kenye mi jano bulbala kan jola lume yalon ko ala be bara jol dila ala jongol la wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad wa alaikum salam wa rahmatullah baraka bake ustaz la fay jërëjëf si ñaani di leen fàttali rek waat ne Al Ihsan Foundation ñoom ngeen jàkkaar lool ñun ñoo leen di isil waxtaani ànd taxaw daara ak xewi jamono di leen waxaat rek ramadan karim ramadan mubarak tey moom wax dëgg yàlla fi mu nekk ñu ngi puus léegi tey am ñu egga ca cappaandaw la di ko sante yàlla di wax ne nag tey moom ñëpp xam nañ ne weeru koor ñetti xaaj la xaaj fukki fan yu njëkk yi fukki fan yu ci digga ak fukki fan yu mujjee yi waxtaanoon nañ nag ci fukki fan yu njëkk yi tey ñu ngi fas yéene waxtaanee fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digga bi ñu waxtaanee ngir li ci nekk waxtaanee yiw yi ci nekk ak waxtaan tamit fukki fan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci digga bi lan la taxawee ma dal di bàyyi oustaz mu dal di dugg ci waxtaan wi oustaz ñu ngi laa laaj fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digga bi lan mooy ngëneel yi lan mooy tiyaabo yi lan moo ko tax a jóg. jërëjëf soxna Ami alhamdulillahi rabbil alamin santal yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan mu nangul ñu sunu koor jéggal ñu sunu ñumtoo fi rëcc ñu ngi ci weeru màgg weeru barkeel weeru boo xam ne nit ki daf ci war a profito deferoo ci bañ cee sàggan ndax weer la woo xam ne àdduna yëpp yaa ngi koy am benn yoon kon su ñëwee ci nekk war naa góorgóorlu jéem a defar xolam jéem a defar ay jikkoom jéem a sellal bakkanam ci nam gën a yaatoo nag mooy koor dafa bokk ci jubluwaay yi dafa ñëw pour defar doomu aadama pour sellal ko yàlla nee na ma farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataal yoon ci ñi leen jiite woon pour lan ngir bu ñu waree ñu mën a am ak ragal yàlla te xam ngeen ne ragal yàlla day sellal bakkan la jiitu ci loo xam ne day sellal bakkan nag mooy yéene yi saa su ne ñu koy nemmee ko di ko bàyyi xel ndax kat innamal a'malu binniyat jëf yëpp day dellu ci yéene yi ku ci nekk la nga yéene loolu moom ngay am nit ki saa bu xëyee mu laaj boppam waa man li tax may woor lan la est-ce que yàlla dong la jëf yu baax yi may def est-ce que yàlla dong la loolu mooy tax nga mën a am pay yàlla subhanahu wa taala waaye mooy tax it nga mën a sellal sa bakkan kon na doon ak jaamu yàlla goo xamante ne nii nekkul bàyyi lekk bàyyi naan rek moo la tax a jóg waaye li nga bàyyi lekk bàyyi naan noonu nga war a góorgóorlu yenn jikko yi nga xam ne mu ngi ci nit ki te doon jikko yoo xam ne baaxul nit ki profité ci góorgóorlu jéem koo bàyyi beneen ba ci def ci loo xam ne dana dimbali nit ngir mu mën a sellal bopp bakkanam mooy muy taxaw di jàng alquranul karim alquran dafa doon téere boo xam ne ki koy jàng rawatina ci guddi yi li mën a def ci luy sellal bakkan yàlla doo nga xam nu mu toll boo koy jàng xaraf boo jàng am nga fukki tiyaab boo koy seetantal nag bu yàlla dimbalee ngay mën a xam li muy wax di bàyyi xel maanaa yi loolu tamit beneen level la boo xamante ne dina dimbale nit ki mu mën a yar bakkanam xam ne bakkan comme ni ko borom xam ne di wax wan nafsu ka tifli bakkan ak xaleel ñoo yem léeg-léeg liñ xam mooy liñ bëgg waaye nag yow mi nga xam ne yaay contrôle xale yaa nanga ko yemal fii bul dem fii day dem ba ci yàgg lam mi noonu mooy xëy di nàmp rek xëy ñu ne ko yow kat da nga war a fer xam ne bis bu njëkk bi dana métti mën na jooy bis ñaareel ba mu commencé wàññi bàyyi ñetti fan mu tàmm ko kon bakkan tamit noonu la lim tàmm yow yaa ko naan déedéet fii nga yem man maa lay contrôler waaye bul bàyyi mukk sa bakkan bi la contrôler ndax bu contrôler nit bu bakkan bu contrôler nit ki rek la mu koy dugal yépp ci ay njaaxum la moo tax di jàng alxuraan di ko seetantal dafa bokk ci yi nga xam ne dafa mën a
dimbali nit ki ci mu sellal bakkanam rawatina ci biir weeru koor yi rawatina nag mu koy jàng xaaj toog ba guddi muy jàng alxuraanul karim moo xam ci naafila yàlla wala bëgg daf bàyyi ba naafila ba noppi jël alxuraanam toog di jàng loolu macha allah li ma ci xol yàlla rek moo nga xam kon sellal bakkan yi dañ koy sàmm dañ koo sàkk lool beneen ba ci des ci li mën a sellal nit nag te mu doon lu ci gaaw lool mooy nit ki góorgóorlu ci julli yi rawatina julli farata yi nit ki di ko def ca waxtu ya di ko defee tamit ca jàkka ya ca mbooloo ya su loolu weesoo ngay góorgóorlu ci naafila yi rawatina ci koor weeru koor naafila xorom la ca de dafa mel ni boo toggee rek dafa la jox xorom naan du saf dara toog gi daal sëñ bi safa dara naka noonu koor goo xam ne amoon naafila noonu la mel oustaz naafila ba nit ñi dinañ ciy continuer ba mel ni yenn bu nit ñi commencement bi la nit ñi nekk ay waaw moom léeg-léeg ñenn bi gin bi de bu ci kanamee ñu commencé rocceeku li ñuy wax xolu jëb la ñuy wax buñ ne bëri ñëpp jóg jóg waaye bu commencé rek nga gis commencé nit ñi rocceeku nanka waaye saa su ne loolu la ci dimbal nit ki mooy nga def ci sa xel ne yàlla li mu wax ay yaama maadudaat lii fan yu gàtt la rek saa bu ne soo defee ci sa xel ne yàlla de mu ne lii fan yu tuuti la de kon xaaral mu continuer góorgóorlu nga fukki fan ak juróom passé na léegi xaaf dem na li des mooy benn xaaf moo des yaa ngi bëgg a tayal sa xel nga dem ci li yàlla wax ay yaama maadudaat fan yi yàggul de fan yu gàtt la 2 weeks rek la kon góorgóorlu ngay naafil te yàlla nee na li ma gën a sopp ci sama jàmm mu koy def ngir jege ma mooy farata yi waaye boo defee farata yi nag yàlla nee na nit ki du dañ di ma jéem a jege ci ay naafila ba man yàlla ma bëgg ko te yàlla nag ku mu bëgg nee na su ma la bëggee kunta samaahu alladi yasmau bi maay nekk nopp yi muy déggee wa basarahu alladi yubsiru bi maay doon bët yi muy gisee maay doon loxo yi muy laalee bi maanaam lépp lu muy laal rek lu neex yàlla lu muy dégg lu neex yàlla la lu muy xool lu neex yàlla la lu muy dox lu neex yàlla la la ci gën a neex nag mooy wala in saalanii la u'tiyanna nee na kooku su ma ñaanee ma jox ko xam ngeen ne yàlla ak mbaaxam bis bu ne buñ demee ba fajar jot day wàcc ba ci asamaanu benn asamaan si ñu nekk commencé nag wax yàlla bëri na te baaxee na xam nga ni mën naa bëri la te du joxe waaw ne mën naa bëri la lool ba noppi nag téye ku ko laaj mu ne hey bu dem laaj dara de waaye yàlla dafa doy le ba noppi mën a joxe sa war ca lool mu réer man de la mu ngoog day ñëw ne kuy laaj ma jox ko ana kuy laaj ma jox ko kuy jéggalu ma jéggal la kuy jéggalu ma jéggal la kon loolu mbëggeel ak sunu borom subhaanahu wa taala kon góorgóorlu ci julli ya ci farata yi di ko matal waaye góorgóorlu ci naafila loo ca def rek xeeb ko kon weeru koor weer la woo xam ne nit ki daf cee profito ngir defar jikkoom di defar xolam di defar lépp loo xam ne aju na ci moom relation yi mu defar ko lépp loo xam ne tilim la mu jéem koo raxas kon incha allah dañu tàggu foofu suñu baaraam ba dellu si waat incha allah. waaw jërëjëf oustaz ba tey rek di fàttali ne ñu ngi ci weeri koor di weer wu màgga di weer wu sell di weeri far bàkkaar di weeri nanguy ñaan di weeri xéewal ñuy ñaan yàlla yal nañu may ci lépp loo xam ne barke la ci weer wi yal nañu ci yàlla tibbal bam rek عن سيره ولا جمع مال تغشى ma dal di bàyyi oustaz Moro Kana ñi bu dal di ñëw oustaz si xaaju fukki fan yi nekk ci digg bi la ñuy waxtaanee njëriñ yi nekk ci fukki fan yi nekk nii ci digg bi parce que defoon nañ fukki fan yu mujj yi yu njëkkay bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah soxna Amina ila ñinankaroñin kummata baake folo mbe ala tantula subhanahu wa ta'ala man so me yalon ko ngatele dane sunkaro folo
purase mabende a folo fe ay mabende temo fe akamunta duwañi o jabitale mba temo kono mbe ala tentula wala alhamdulillahi rabbil alamin ila ñinen karo me yaketan wala ñinti sunkaro la temo ala tiltam fulanjango nafa men bije ala subhanahu wa ta'ala ay sunkaro tala da saba tiltan wo tiltan anala nafalam tiltan folo nga fonon jango mo rahmalti wala mo ala la nemo ala jangol kam tiltan fulan jango ni wala mo maghfira wala mo junba kafaro yo junba kafaro fana ay silol la soto e ka silol melta pour ala yamfe le junubol la folo ibe tubo le sela alama subhanahu wa ta'ala ko ala ya dal nyame wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun ako ngan tubu sey ata alama ndol mu'minolu ndol mene alon ko lata ala lan to wondi tala tumando bato ala sembulandi mo ganyer ngol kono ala sembulandi tine mol kono mene alon ko yetine basoro kabo ala ma fa Allah subhanahu wa ta'ala anin fanan ayatra sondo mobe seneyari kabo kujawol mo mela bela ayatra be nimisarin fanan ila bara jawol men yalon ko ye bara ke tubi say alama menna tubola safto menti wala mo kan nimisa ko wala ye menke ye fanyo ala fanan kana murwa kan bari nin atra no itaka kujawo men bara be tubi say kan ala la baro kujawo ni obe diari ye andu be la frin na fanan ko nin sunkaro botaje ye murwa kan e salon ko itala tubo mo safono ko ala tamutale bawo tubo la safto menti mawti mandi e ñanta fen bulala le ka menke e be tubi se ka men o ko lay tren nimi sarim fanan meye bulala e nimi sata minati ne yake e saje no ka ala sempe andu ngana miran nin ala temo fanan damala de bawo ala subhanahu wa ta'ala ben alon nako alamu ghafurur rahim yam falala mati ne malala fanan mati ala jondi ngoli bari inin ala tema junubo ala be yam falawal mad bari ini mol tema junubo ini badingol tema junubo ini signol tema junubo ita ni lafta ala yamfe wala foye mel tonye yeta ye bolo sey ya itandila ko ngal tonye la ala yamfanye ala sina yamfe ala man haji soto jongoni tema junubo nsa haklo to fana andon mo fembabe je nimman haklo to hadama dingol la junubo to wal ben sila dimba kono alkiyama lolon sini kanto nitaka alabatu subhanahu wa ta'ala ikasum ika kukendol bara ala yamar mella bari imatu isignol ye ime signol dahandi yetu tonyena yetu itorala ime badingol dahandi yetu tonyela yetu tonyela yetu kujawol kelela men yalon ko junubo beni woltema sinin sama itaka o alabato menke ika o saloni o sumo menke anu o bara kendol ibina wala sikala yela barajo ta ya dilo badi ngola ye juljo alkem lolo se woto be sakatan se je kumande bake sun karo nyi ala fo mbala temo men kono tan julba ka parola nga tubi se alama ku jawo nga ken nin ala tema ngam tubi se alama subhanahu wa ta'ala ngam nimi safana ngani afana ndamrula ko kan kotenke fo janni be wato men balula dunya ja wakola fana nim badi ngol tema fana junubo akete signole tiba akete kemala tiba akete la musula tiban hatta hani dingo e wulo dingo ni fa yalon ko ngakku kala me yalon ko junubolam inyanta kumandila le ya bolo sey ye yamfo dane ablo ko na sempe min kamma sun karola tiltam folo nyin na famen beje nsa sotono banim mo kedron ha alamu yamfalala to alabe yamfale mag banile ina ala tema tubo sato timar ala se yamfe ma bare ni hadama dungol tema ala la kuta wotot mbesen haklo to jeto baba misalon ko sunkaro nyim mo karleti me yalon ko nanata ko mbadi ma mustafa ya ko nyame chamslemu ndol hadama dingole modol bije seru nim wol ya sun nyina wol ma mabe dol fanal bije nyina ma beta bari e man jati kende ya sotono pour ka sun woto nin alay momo dema sunkaro nata ay trebe balore e jato be kende are a atra fana
ibe sungo kekan ñimmuyte chance balete pour ñin kamma nafa men be je sasoto bawo mba temo kono junube kafaro mbe momo ñanta katala jannin sunkaro ñin temo be banna ila junbol be kafari même be ni ala tema ila junbol fana be kafari même be ni hadama dingol tema e bajala ni wo keta dron isajo ko sunkaro aketete karlati men keta fisamante ya karoti ya fisamante ya soto ya bunya soto andu ya kayro fana be soto be ala dana subhanahu wa ta'ala fa ala senna junbol kafari sunkaro ñin temo to ala sa kenye karti karo me yalon ko nim bota kono dron ay ke komen junube tenna nin ala tema junube tenna fana nim bade misil mol be tema wa sallallahu wa sallam ala nabiyina baraka bake oustaz Moro amna solo ñu delu ñu war rek ci oustaz Moustapha be tay rek niñ ko waxe won Ramadan Karim ñu ci ñaareeli fukki fan yi léegi nag oustaz dama doon laajte dara ñaareeli fukki fan yi foog naa suma jumu deññee far bàkkaar la léegi nag ma doon bugg a xam nga sipleel ma yi nga xam ne bu ko nit defee mun naa far sa bàkkaar loolu laa bëggoon nga sipleel ma comme bu nit maanaam bu nit saraxe bokka na ci sikar yi astaghfirullah bokka ñëpp xam ne loolu sipleel ma daal yi nga xamante ne nii bu ko nit ki saxoo ci fukki fan yi ñu nekka mun naa nekk li nga xam ne dina far sa bàkkaar ci lu bari alhamdulillah pare tàggoo waaw masha Allah laaj nga lu am solo loo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne jubluwaayu koor ci la bokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na julli juróom ba julli juróom ak weeru koor ba weeru koor dañuy far bàkkaar su fekkee ne nit ki moytu na bàkkaar yu mag ida jtunibatil kabaa'ir mooy kon ki woor par exemple soo wooree ren déwén ñëw nga woor bàkkaar yi nga defoon daaw sa kooru ren nga daf koy effacer waaye ci charte mooy su fekkee ne dafa bàkkaar bu mag bàkkaar bu rëy mooy lan bàkkaar lu mel ni bokkaale yàlla wala nga def loo xam ne kabaa'ir la mooy bàkkaar yu mag loolu nag suñu borom subhanahu wa taala wax nañu ko ci alquran ne in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna an nukaffiru ankum sayyi'atikum bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi ñu leen tere yéen a ngeen doon doon yàlla daan leen ko bàyyi waaye tomb bi Oustaz Mourou wax dafa am solo mooy yàlla buy jéggale bàkkaar yi muy jéggale mooy yi nga xam ne sa digganteeg moom la waaye bàkkaar tooñ yi nga xam ne sa digganteeg say moromu jaam la loolu say mbokk ñoo la ko mën a bàyyee léegi nag su dee ci biir weeru koor yi nit ki nan la mën a def ba jéggal ko ay bàkkaaram mooy mu tub dellu ci yàlla subhanahu wa taala par exemple bis bu ne jéggalul yàlla soo xëyee suba teel jéggalul yàlla lu ma téeméer yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu yàlla man damay jéggalu yàlla bis bu ne lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon bii mu ne téeméer yoon kon di xëy di jéggalu yàlla astaghfirullah nga koy wax te boo koy wax nga teewlu ko ci sa xol boo koy wax tamit sa xel di dem ci li nga def sa xel di dem ci bàkkaar yi nga def te man ko def naa nangam di yàlla doo moo ko xam ne yàlla astaghfirullah maa ngi lay jéggalu ci loolu ma def loolu yàlla daf lay jéggal loolu lay jéggale bàkkaar benn bi ci des mooy di sàbbal yàlla subhanallah alhamdulillah allahu akbar loo ci man moom tamit boo ko mën def ba bu set téeméer yoon boo xëyee def ko téeméer yoon bu subaa bu ngoonee nga def ko téeméer yoon yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne day jéggale bàkkaar ak boo demee ba ndogu bu na ko jotee booy dog nga ñaan fa yàlla njéggal Abdullah ibn Umar dafa daan def saa bu dogee dafa daan wax allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li dunubi yàlla maa ngi lay ñaan ci sa yërmande ji nga xam ne ñëpp xaj nañ ci te dëgg-dëgg ñëpp xaj nañ ci yërmande yàlla nag mu ne maa ngi lay ñaan ci yërmande yooyu noonu nga jéggal ma samay bàkkaar kon yàlla ku neex a jubal la tooñ nga ko ne ko yàlla maa la tooñ de maa ngi lay ñaan tooñ yi ma la tooñ yi ma tay ak yi ma tay yi ma xam ak yi nga xamul yi nga xam ne am na yoo xam ne yow dong yaa ko xam ci man sax de te wóor na ne ak caay-caay la ak tooñ la bàkkaar la maa ngi lay ñaan yàlla na ma ko jéggal yàlla mën a jéggal naa la kon kii kay wax dëgg yàlla
ku xuloog moom yaa tooñ waaw ku xuloog moom ku ne yaa tooñ yërmandeem bari na rawatina ci weeru koor weesu na bari waaw soo weeru koor bi jëflante yi lañ bugg a xam comme jëflante yi waaw jëflante ci nit nga xam ne mun na laa dimbali génne sa bàkkaar mu nga jëflante yi waaw gannaaw istifar yeeg tudda yàlla waaw jëflante yi moom mooy rafetal ko rek te góorgóorlu ci lépp loo xam ne man nga ko ci say mbokk jullit nga dimbalee génnee sarax tamit dafa bokk ci loo xam ne maanaam li mu mën a far ci ay ñaawteef ak i bàkkaar yàlla doo xam mu toll Yonent bi nee na wa sadaqatu tudfi'ul xatiya sarax day fay ay ñaawteef exemple bi mu joxe mooy kamaa yutfi'ul maa'a naar ndox tey safara su doon tàkk bi boo ci sotti ndox nu muy def day fay naka noonu boo génnee sarax tamit ñaawteef yi nga am sarax bi daf koy effacer kon loolu tamit lu am solo la bu ñu nee sarax ñu bëri nag lay seen xel ni njëkk a dem mooy su ma amee ay millions génne sarax déedéet am nga xam ne dara bi génneel ten dara si sarax ten dara si bi nga génnee sarax par exemple imagine ko xam ne xam ne dara si la am nga génne ten dara si yow génne nga 10% ci sa alal mu ngi mel ni ki am 10 millions mu génnee 1 million yi ñaar yéene am ki am 10 millions mu génnee 1 million ak yow mi am xam ne la si génnee ten dara ndax yàlla moom xam nga xeebu di yéemu fa yàlla laa wax na fa yàlla moom xeebu di yéemu fa yàlla moom yaa ci génnee 1 million yéene fa yàlla waaw yàlla parce que xeebu pourcentage bi benn la pas-pas bi rek ak jeex na pas-pas moo ci am solo amal yéene bi ak pas-pas bi rek kon sarax dafa bokk ci loo xamante ne lu mën a far bàkkaar la dëgg la waaye mu tere dafa mën a bokk ci li nga xamante ne day tax nit ñi gën laa bëgg di la ñaanal sax de koo jox ten dala si dañ ñaan kii de yàlla na am lu gën a bëri ndax li may jox gën a bëri ki nga jox moom saa su ne day ñaan nga gën a bëri la parce que day bëgg bu ëllëgee bu gën a bëri tamit te ñaan yooyu yàlla da ko delloo mukk ki nga xëy bettee ko sëñ bi ab 5000 wala boog 10,000 wala xëy ne ko 25,000 a ngi nii ñaan ngam la ñaanal yàlla ko delloo de ca xol ba la koy tibi bu ñaanul sa yàlla fay jëruñ ñaan sax dañuy wax jëruñ ñaan ñaanul sa yàlla fay moom xol ba la muy yëg rek doy na ñaan sëkk parce que ñaan moom yéene dong la ci biir xol yéene dong la ci biir xol kon ngir bàkkaar yi saafaraw yàlla jégale ko mooy dee ko jégalul waaye del bëri looy génne sarax waaye sa jëflante ak nit ñi nay rafet loolu lépp dafa bokk ci li nga xam ne dana la jégal say bàkkaar waaye dana la sàmbal tamit li nga am ba du yàqu xam nga man ngaa def istixfaar yàlla di la jégal say bàkkaar waaye mën ngaa def lu baax jëflante bu ñaw yàqu ko comme ni ko xadis ba waxee nit koo xam ne dafa bëri lu baax lu mu def lool waaye fekk jëflante ak nit ñi rafetul saaga na kii dóor na kii xas na kii wax na kii nag su dul noonu ñëw yow ma xiyaam julli yi bëri na war yi bëri na naka asaka yi bëri na sarax yi bëri na gaa yi commencé ñëw nag moom a dooroon de moom waxoon nangam waaw kii moom waxoon nangam kii ne moom saagoon kii ne moom defoon lii kii ne moom defoon la te nag yow la xiyaam ku ñëw complain te la nga complain di dëgg te yow la xiyaam moom kuy complain dëgg rek ngay wax ku ñëw complain rek na waaw jox leen ko tisbaar bi mu dem fayee ko sa tisbaar gi ñu jël tisbaar fayee ko keneen complain ñu ne tàkkusaan jox leen ko tàkkusaan bi keneen bu julli jeex keneen ñëw complain ñu ne jox leen ko sarax sax mu dem imagine na ñëpp complain ba suy baax yi jeex keneen complain amoo loo ko fay ñu ne xanaa nga jël ci sa bàkkaar yéen ko loolu problème la de kon li gën a moo tax li gën a gaaw wala boog li gën a bëri ci luy dugal leen aljana mooy ragal yàlla ak rafet jikko kon yàlla nañu suñu borom defaral suñuy jikko yi ba mu rafet bañ mën a tàbbi aljana kon nii la weeru koor di raxasee jikko yu baaxul yi waaye di seetlal nit ak bakkan mooy di góorgóorlu ci suñu borom waaye di góorgóorlu tamit ci say moroom lépp loo ca man ca nam gën a rafetee nga defee ko noonu di bari istixfaar bari looy tudd yàlla bari looy ñaan bari looy jàng alquranul karim bari looy dimbale say mbokk loo ca man fa sa tolluwaay toll rek waaw nga def ko loo mënut nga xam ni danga ko mën di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu gën ñoo sàmm suñu jikko may ñu jikko yu rafet weeru koor balaa génn yal nañu yàlla raxasal suñu jikko yu baaxul yépp
raxasal ñu suñu xol tilim tilim yi ci nekk yëpp mu génneel ñu ko di ñaan ñi nga xam ne ñoo feebar yàlla may leen wér ñi am aajo kii jafe-jafe suñu borom faj aajo yi yombal mbir yi innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi ñoo leen tàggu incha allah di leen jox dox dajee ba beneen jotaay bu ci yàlla ànd sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Oustaz Moustapha amin yàlla yàlla dañoo ñaan yëpp waaleykum salaam wa rahmatullah ate ñu naan ñu Oustaz Moro Oustaz sibleel ma jikko yi nga xamante ne nii mooy far bàkkaar waaw tànnal ma ci ne yii moom boo ko nekkee dafa far bàkkaar yi fukki fan yi nekk ci digg bi incha allah waaw fay tàgguwaale after ma sànni ci xorom alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah mbe ala tandula subhanahu wa ta'ala mbe salila kilama sallallahu alayhi wa sallam sohna amina ila ñinen karo ñin kummata bake jiko jamala mu membe na junbol kafarra ak jëf itam ak jëf anim barol men yalon ko iben na junbol kafarra ñin sunkarola temo ñin kono tiltam fulanjaw ñin kono wañin karo ñin kummata bake alhamdulillah follow nga kata nga silang alanya nga alabatu subhanahu wa ta'ala yo na alabato kola nkana nyina ko momo e kana nyina ko itala na sababo duniya jang wala kata ila wulula fulolti ibama ni fama ya kata e bete ya wolfe ko ala ya fanyame wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ni alabatu fay pareta fa yalon ko sa nin ala tema ala nyinen ka menna je mbake ka nyamal o ko la kana nyine la wulula fulol wala na alabato ala ya wala bato fo ala wululal fanana bete annaki ate ala la bato bal yalon ku alabato beloko fenko abe programme renne kana jombeta doto ye dotu koma tumando e kamen to koma wol ko mate be men baraka mo jama be nyina ni blantala hanni e mantra balore nyi moyta kunna wajibolte dingo e ka duwa ite dingo nyi ka duwa la wululale hanni mantra balore ni be balore fana duwa be kan ku kendo be kan e nyanda ku kendo kelen wo kulate me alon ko ala dunya tala kula me alon ko fana aka hadama dingo ake futandi plaso doleto ita hadama dingo ake futandi fana palasilo to me alon ko alabe kanulal subhanahu wa ta'ala kanton alala yamaro wo yewal bara andon wulula fanan momam fen soto ila balwo kono ala ko la men tambite la wulula la e bama ni fama yo ninga walla hako dila wokola nsa kara fanan betea mbadin signol fe mbadin signolu badin kundato jamfa jang badin nembang wala kete signolate yebete ay fe because monamo ni ma woke ite kuo kuke ko Mustafa ya fanyame sil Mustafa ya fanyame ibina kala jul jolal hannin ala yam fatelo jun bola barsay e ina ala teman jun bol men yal ko beni mol tema ila barakan dole bina wala dila mol andum fengo femba menka hadama dum manta bendi wala mu jiko la betea ni jiko betea ta dron e salo ko eta hadama dum be manta benna yo nga kata nga istighfarol siande nga tonyal fan dala ngana ke wule afolat ngan sondomol kono seneyandi sondomo ya kono seneyandi inin ala tema ya kono seneyandi fana inin mol tema kana mol hasidia kana konnante ya mola konnante ya sotondi kono momo isa kata ye kono seneyandi ye ke modi fana me alon ko be yam fo kala molye nimmen ka yam fa molye ala ka yam fayta fana en bari ta katra kana tra fijar mol kama wato wati kare nyina kennante yam fala kare nyina kennante yam fala yo be mu fennati me yalon ko aka hadama dingo aka akela junube kafaro nyi aka tardendel bari bajala ni taketa moti me yalon ko yam fata modoma e bajala ko ko do fana bije me yalon ko sete kunno ko yande nola nin ala yalon ko ite yam fata mol madron ala fana be yam fale mal kisa donata saybo do bije me yalon ko atambita kuma la sutu yandro kama kila saybo nyi mankutu ko arjana dingolam kabrin kila mankutu ko arjana dingolam lundo fana tambita ko tanke kila mankutu ko nyimmu arjana dingol kila be fala wato men na saybo do be sirin kila bala
sayin a kumpata mune ñinke arjana dingote alafta pura na e sabati ñokan atata la njuro danta e pura na e sabati ñokan ala la njuro ñumuta na sabata ñokan fatil saba bara man kuje saybo ñina kuwoto men ya tinna ate kila ba fala ñimu amon kuje saybo ñina kuwoto me al ko ate bi ko bara kanto na filo lam woke la fo ni suba sita wala suba sala bi kan na filo anda maja alquran karambala amaje ala to fin ko mbala anata ñinin ka kay ko til sabo ñin ko la aka entede to ngalan juro men dante mbela fere ñinal drom pour senso nga sabati fe bun kono ñin kam man salo mun mo itala alabato to kullo kono ñin kam man fanan se yake la je ba kandum kila man ko tele foyma man ko to me alon ko ay ñabo fara lafta ngo man ko to ñin soto akay bar man ko jela ko to me yalan bikake akay bar sa mbe ñinin kala mune ñim man ko to sitala say bo ñin kay ko ako atemo molate me alon ko ani mola ko nante abikela momo ni hanni e mun kula kala janna be la kayam fa mo be mal je fana mudulalte me alon ka ko mata bakel hadama dum ni e yam fo soto mole dron ala fana kayam fe mal yo ni e bala fa soto mole dron ala fana ka bala fe ni sakata ngo fana kumande bake isa janna junba ka faro nyinga setariya nga kata fana nga sada bondi Mustafa ya fajar sada bondo ku matal sada bondo aka hadama dungo nin ala kitita masibo me alon ko ala kitita la nyinta ko nyim masibo beta kar sotolal ni ka sada bondi sada ka kuntu ni o masibo tema sada sa kuntu ni la kolya ko tema sada sa kuntu han sasa kolangol men alon ko nyanta lale kan sada ka kuntu ni temal sada ku matal mom sakata nga sada bondi annun kana fako mbembatula la nga jama ba soto ngana sada bondi sada bondo man jara jama ba soto la domando men be bloko no domandim bondi je ko mum safa fa nyame nin $100 beta bloko $10 bondi je ya di sadat wa $10 so me ka di sadat itanin mol kanyanta mome yalon ko nin 100,000 ba bloko no ay 1,000 bondi je sadat walla 1 million be momen bloko no ay 100,000 bondi je sadat walla 10 million be momen bloko no ay 1 million bondi je sadat ni mol kanyanta me yo sifat woto nsakata nimbe sada fanam bondi la nkana ke ka foko kar nin karle diata walla karle ka fendinna mbadila wal sada jibe innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin ko ala ya fanyame subhanahu wa ta'ala sada na dimol lam kana sada bonde do ya foko kar majis na sohna amina sama harit la legi haral ma jenne sarax rek ma jox ko dede sarax da ngay xol yo xamanteni ñu koy aajo nga jox leen motax mo am solo waaw bo ni wo keta droy ba jela ko sada asana fasoto ba ni abondi yadi mola me yalon ko amari man solala ko mun ko comme ya ma bonde ala kama subhana kanto ala me yamar wal ala yamar men yadi mola men yalon ko be solar ngal e sadio fanan se ila junbol kafar tariyake be ala dana subhanahu wa ta'ala fase manta bendi barol men yalon ko ninge ke dron ala ben junbol kafara ñun sun karo ñin tiltan temo ñun kono tiltan flanjaw ñun kono be danna jambe ala dana subhanahu wa ta'ala kuma kamol mel fota ala sa be kenye baraji ma farumoti men fanal ba Allah moy kan ala sa be ke nafati an baraji ma farum be ala dana subhanahu wa ta'ala fala se manta bendi kam ma bendi programme na la wa sallallahu wa sallam ala nabiyina assalamualaikum warahmatullahi jërëjëf oustaz baraka baax waxtaan wi am na solo tey li ñu doon waxtaanee rek moo nekk fukki fan yi nekk si digga bi li nga xamante ne nii ñëpp xam nañu fukki fan yi ci digga bi dañ ne dafa far bàkkaar léegi nag tey ñu doon ciblé yi nga xamante ne nii mun naa far bokkan ci mun a gaaw a far bàkkaar di ci ñoom oustaz di ci doon dugga bu baax ci mbiri saraxe oustaz dama am lu ma sànni foofu ci mbiri saraxe boobu noonu ak si mbiri jàppalante boobu noonu ñu cee poroxlu di gërëm ñi nga xamante waruñu leen a gërëm dana seen bopp lañ defal waaye dafi tey rek ñu sant leen ndax yàlla njëkk a bëgg a jërëjëf ndax bari na loo taxawal te fekk kenn du ci dugga ku ci ne mënoon naa wax ne balaa ma ko jox suba sarax mun naa ko yóbbul suma boppa waaye ñi nga xamante ne nii ñu ngi jël seen bu rëy seen bu tuut ak seen liñ am di ñu ko jox ci Al Insan Foundation óoloo ñu loolu ne am joxel leen ñu
ci ñi ngeen a joxe ñooñu amul seen fay ñu leen a sant di leen gërëm ndax kum neex mun ngaa dem saraxale ji sa boppa ñuy nag ma bëgg a insiste foofu tuuti Oustaz li ngeen wax ne saraxe dafa bokk ci luy far bàkkaar dëgg la parce que tey nit yi dañu war a xam ne sarax si man dama fiil ne bàyyi foos la parce que boo xoolee yàlla mu ngee wax ne yéen ñi ma jox jël leen ci li ma leen jox ngeen jox ñi ma joxut ndax léegi ba tax na loolu ñun asa jullit dañ war a xam ne ku ci amee sa fuul mbuur te kootaa laa suur tri koota ba war nga ko mën a joxe fii sabilillah loolu lu la yàlla teg la am na ñoo xam ne dañoo taxaw di wax ne suma xaalis sa maa ko moom kenn du ma wax lu may def aha kañ ni ma ko amee dafa métti xaalis kenn du ko am ci yaram bu sedd there is no easy way of making money ku nekk xaalis balaa nga koo am danga sonna kon man foog naa ne su fekkee ne ut nga utin bu sonna te danga war a sant yàlla si lan tey bari na loo daj coono yàlla jox la am na ku la gën a sonna fuuf te yàlla joxut ko tey ana gaskati teen ba dina ko jël i 1 week plus lu mu caa fayee ku benn 20,000 or 25 ana ñi nga xam ne ñu ngi def ay story building di égal ay brique di jaxase ay xeer mu 10 métti lu ñu na fay idée 500 so pour nit wax ne dama sonna bu ma am suma xaalis ñëpp a sonna buñ koo am tey buñ la ne woon kaay tëdda di nelaw rek ñu laa fay booy tëdda suba ba ngoon sa yaram bi commencé nagam di métti tey buñ la ne woon kaay ñu jël la employé la pour ngay toog rek boo toogee ba ci kanam sa ndigal yi métti yàlla moo def loolu parce que lu laa jëriñ la barke la foog mu ànd ak coono kon man dama foog ne su fekkee ne sonn nga ci sa outil ba am ko jom boobu nga am ak fulla boobu nga am ba tax nga jóg ñafe pour succeed yàlla si mbaaxam fekkat la ci ndax am na ñu ñafe ba tëdd ci suuf te amul yàlla bu la fekkasee si loolu smartness boobu war nga ko bi nga am ba jóg liggéey pour xam ne fii moo maa yóbbu pour ma am li ma bëgga ba jot xaalis boobu war ngaa am eewute gi dugal ko foo xam ne daf laa jëriñ waaye bu ko dugal foo xam ne lu sis laa nekk ci yow loolu bokkul ci xel ma koo fàttali wanteeg nit ñi rek di xam ne tey jii nii am na suma benn xaleel ca ba maa xosul dafa demoon ci benn hôtel di ut liggéey bi mu demee ñu ne ko waa léegi comme waitress am na saas am na defar néeg yi am na waaye hôtel boobu ñoom dañ ne booy defar néeg bale woon ak yeeg defar raxas bokku te lal bi dafa am spécialité yoo xam ne dañu la xaaya pour lal mu ne ma dem jël lal foog ne lal a gën a yomb mu ne ma dama lal ba ngoon suba mbagg yëpp ku garot ca laa daw pour loolu won na ne amut xaalis yoon boo ko mun a amee mu sedda xataa jaaykati drogue ba dafa drogue gi xanaam waaye dañ ko riitee ci mbedd muy rawal ci police yi xaalis moo yomba utin bu yomba moo ci amut liggéey ba gën a oyof boo ko defee benn fan ñaar yàlla dugalal la ca kabalin boobu muy wax ci alxuraan mu métti parce que indiwut ñu fi pour ñu noppale ko ba tax na boo liggéeyee sa xaalis bii bul ne dama ci sonn lu ma ci neex laa cee def déedéet asa jullit yàlla daf la ne def ci lii kon loolu danga ko ci war a def yow mi yàlla may ñim yàlla may dafa nekka obligatoire pour nga jàppale leen loolu sa borom moo la ko teg ne danga ko war a def waaye bu nit ñi dee gisee ne xaalis sax lu ko neex na def déedéet man de dama ne su ma ko utee util bu métti man dinaa am fulla bu day ni def ko foo xam ne daf maa bénéfice muy lan fu maa jox tiyaabo ëllëg ndax man ñaari nit ñi jërëjëf bi sax amul solo parce que nit ñi mënuñ laa seet yàlla mooy ki nga xam ne moom moo laa seet kon yow koy def te yàlla nga war a defal tamit ci sa bi jërëjëf loolu mu laa won ne moom mooy kii fay nit ñi fay soo foog nit ñi bàyyi xel loolu forcé wuñ kenn waaye xaalis boo ko liggéeyee sonna ci ñëpp a sonna kenn forut xaalis ci yaram bu sedd amut soo yàlla mayu la pour nga ne damaa ko liggéey maa ko ñefe maa ci sonn lu ma nee laa cee def déedéet jullit bi doomi aadama yàlla dafa tegal ay sàtta yar la nga war cee aw bu ko neexoon jox ñëpp waaye dafa jox ñii bàyyi ñii ne yéen ñi ma jox jël leen joxal ma ñi nga xam ne joxuma leen bul xaar nag ba nekk millionnaire comme ni ma ko waxee sànq rek boo amee sa benn fuul mbuuru xam naa ne man koota fees na sama bi bàyyi ma metti bi koota bi tiyaabo buñ eggee yow ma gi yàlla ñëpp dinañ xam ne aka am solo ku nekkaa ko soxla kon ba tey ñu dal di am foofu rek
dal di santaat ñi nga xamante ne nii ba Al Insaan Foundation jógee ba tey ñun la bàyyi ñu ci benn boor fuñ jógee ñu jóg seen bu rëy ñu koo jox ñun tam ñu ko apprécier bu baax a baax di leen ñaanal yàlla yokk ba yëpp ko yàlla tamit ekkati Al Insaan Foundation ba mu egg foo xam ne sax dina ko wees suñu yorta parce que ñun moom taxawee wuñ wudut lépp luñ am rek mu néew mu bari ñu jàppalanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla ñuy sant yàlla parce que génn na ñaari yoon ci weer wi te incha allah dinañ génnaat ñetteel bi next week bu soobee yàlla parce que jëkka la ñoo jëflanteeg ñëw di doole jëflante na ñoo xale yi daara yi dinañ jëflante tam ak jumaa yi comme foofu la ñu yàlla tegee daal ñu taxawee fa ñun waa Al Insaan ñu di ko sante yàlla di ko julliwaate ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu fàttaliwaat rek suñ morom yi ne xaalis kenn du ko fotti yaram bu sedda di leen woon rek ne bari na loo sonn am na ko sonn gën laa sonn fuuf te amul dara loolu la suñ borom tëralee mbiri waaye bu la ki la ëppale fuuf ne la lebal ma xam ne kooku jubluwut ci feyante yow boor kooku def ci jublu pour dimbale la dafa ko nekkoon defal ko boppam kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen time di ñu seetaan di ñu toppa di ñu like ñu leen a gis yal na yàlla fayal ñu leen di wax ni rek Al Insaan Foundation la woon ki ngeen jàkkaarloo di Ami Mbub Caam moo leen doon waxtaan yi ànd taxawu daara ak xewi jamono di joxante yéen di daje ba next ajuma insha allah jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير إحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير